salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi suivre sunu sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi ci sunu formation bi nga xamante ne dinañ la fi wan nan nga yokkee sa kaaraange ci internet bi. application yi bëri na xeetu application bu ne dinañ ko utiliser pour envoyer ay message wala pour woote. lu tax ñu war a utiliser yi nga xamante ne mooy chiffrer information yi nga xamante ne dañ koy jàllale ci ñeneen ñi. lu tax nga war a moytu lu mel ne SMS ak comme ni daan woote ni woote composé appel noonu dem pour jàllale yenn information yi bu dee information yoo xamante ne yu am solo la. boo xamee lu tax ban nga war a tànn nan nga koy tànne ak yenn application yoo xamante ne si jeexantalu vidéo bi dina la ko jox mën nga ko utiliser bu la neexee. comme niñ ko gisee ci formation bi yiñ fi wane yëpp nekkut loo xamante ne pour dimbale kenn mu def lu ko neex la waaye pour dimbale la yow nga aar sa bopp. SMS nan lañ koy utiliser comme da ngay jël sa téléphone composé boo duggee ci moo xam application bi nga xamante ne moo ànd ak sa téléphone composé sa li nga bëgg envoyé ko keneen ko jot ko. lan mooy problème SMS mooy boo ko envoyé li ñu wax chiffrement amu fi maanaam keneen mën naa dox ci diggante bi xam yenn xeetu message moom nga envoyé keneen ki. comme exemple yow bu doon nga nekk ci benn opérateur envoyé message keneen. exemple bu ñu demoon ci ki nga xamante ne ci opérateur bi nga xamante ne moo la jaay pièce bi lu mel ne benn état wala ñeneen buñ fa romboon ne leen SMS nangam lañ ko soxla ñoom mën nañ saa am accès xam message yi nga bind yëpp. wala keneen mën naa dox ci diggante bi moo xam utiliser yeneen technologie pour capter message yi nga xamante ne moom ngay envoyer. moo tax bu dee dangay bëgg envoyer message yoo xamante ne yu am solo la moo xam yoo xamante ne dafa secret wala yoo xamante ne bëggoo keneen lire ko moytul SMS. moo tax ñuy utiliser yeneen application yi nga xamante ne dinañ ko gis yi nga xamante ne dañuy may ñu mën a chiffrer leen envoyer. bu dee woote tamit noonu nan la ñuy def dañuy bës icône bi nga xamante ne moo ñuy may ñu mën a woote composé keneen jot. bu dee dañuy jàllale information bu am solo problème bi fan la nekkee mooy keneen tamit mën naa dox ci diggante bi diglu li ngay woote wala mu enregistré ko. boobaa boo waxee dara mën nañ see delluwaat xam ne yaa waxoon dara exemple. léeg-léeg xëy na bëgg nga envoyé du ñëpp waaye am na ñoo xamante ne xëy na bëgg nañoo jàllale yenn information xamante ne bëgg ñu keneen amaat ci accès wala ñu dem di xoolaat ne wootu woon nga diw indiwaat li nga xamante ne moom nga waxoon. boo tax boo xoolee lépp di SMS comme nañ ko gisee ak comme nii dañ defee appel nii bu dee information boo xamante ne bu am solo la boo xamante ne bëgg keneen am si accès moo xam ak ku mën a doon ñaar yi danga koy moytu. ban xeet application laay tànn bëgguma ñëw tey rek ne exemple ne ñëpp leen utiliser application nangam comme mën a signal wala nangam. lu tax application yi bëri na ci internet bi xeet application yi nga xamante ne dañ koo defar ngir lu jëm si wàllu privacy sécurité bëri na lool. protocole yi neen kiiwee tamit wuute na. moo tax ki nga xamante ne moom exemple day utiliser lu mel ne yenn application yi di nga gis ni comme ñenn ñi nga xamante ne dañuy am application yooyu noonu mën nañoo amaat exemple am accès ci message yi nga xamante ne moom ngay envoyé yow bu ñu ci amee accès di ko scanner di si génn ay publicité wala ñoom ñu koy utiliser waat pour di si def di si gagner sa kaw ak yu mel noonu. bu dee kooku noonu day war application boo xamante ne bëggul loolu koo xamante ne comme day scanner ay message am di ko
indil ay publicité yooyu bëggul koo xamante ne bokkut ak koo xamante ne xëy na daa bëgg aar ay source am exemple lu mel ne benn ku liggéey si wàllu journalisme yu demee noonu kenn mën na ko envoyer message xëy na bëgg naa aar kooku noonu wala lu ko ëpp ñu ëpp yeneen man tamit mën naa utiliser application boo xam ne wala yeneen technique yoo xamante ne bokkut ak yi nga xamante ne ki njëkkoon wax wala activiste wala keneen ak keneen kon nit ñi bëri nañ état yi tamit bokkuñu moo tax léeg-léegi kenn mën naa utiliser application nangam ñeneen di ko daw wala ñeneen ak ñeneen wala leneen ak leneen moo tax mën ngaa gis benn application ñu bëri di ko utiliser ndoo waaye tamit mën ngaa gis am na te bëgg a junj fii rek mooy am na yeneen yoo xamante ne bokkut ak comme yenn yi nga xam ne moom lañ ëpp di gis am na ay xeet yu bëree bëri yoo xamante ne mën nañ ko utiliser. moo tax bala ngay xool benn yi day jar nga bàyyi ci xel li ci njëkk mooy boo téléchargé benn application di ko xoolal ba xam yan information la lay laaj bu dee da ngaa bëgg ubbi foofu compte ba xam da lay laaj numéro téléphone da lay laaj email da lay laaj nga bind sa tur wala déet ndax ki nga xamante ne bëggut exemple ñu linkale ko dara ak comme yi mu envoyé yooyu xëy na du bëgg dugal numéro am wala mu bëgg dugal turam wala email am yu demee noonu am na application yoo xamante ne da lay laaj comme nga dugal sa numéro téléphone am na yoo xam ne mën na laa laajaale sa email am yoo xamante ne da lay laaj sa tur ak yu demee noonu moo tax comme yow yooyu ak ni nga bëgg application bi day jar nga xool yan information la lay laaj. jar na tamit nga xam ba xam application bi boo ko utiliser metadata comme ni ñu ko gis woon si vidéo yi jàll ba xam da koy chiffrer wala du ko chiffrer exemple booy envoyé message kenn ba xam yéen seen tur yi da koy afficher wala boo leen inscrire ci application bi ba xam date yi nga xamante ne moom ngeen dugg ci application bi da koy enregistrer seen adresse IP yi ba xam moom da koy chiffrer wala déet yii yëpp day jara bàyyi xel. ndax metadata am ci application yoo xamante ne duñ ko chiffrer maanaam day feeñ xamante ne bu doon message continu bi mën nañ koo bañ a xam tamit metadata bi mën nañ see sukkandiku génn ci yenn information yi. beneen bi tamit bu ci ëpp solo wala yëpp am solo waaye bi mooy ba xam am na chiffrement encryption ba xam tamit day nekk end-to-end encryption bu ñu ko waxee lan lañ ci jublu yow application yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser dañuy may ñu mën a créer ay clé ay ceebi yoo xamante ne comme yow sa téléphone mën ngaa am ñaari ceebi yu bokkut boo xam ne public la ñeneen ñi dañ see mën a am accès pour di la envoyer ay messages yoo xam ne yaa koy mën a lire ak yoo xamante ne privé la booy envoyer message donc da nga koy sukkandikoo daal ñaari clé mooy public ak privé di fa leeraloon nañ ko bu dee clé yooyu noonu kenn amu si accès mooy yow yaa koy créer ki ngay envoyer message tamit moo koy créer boppam mu nekk end-to-end encryption boo xam ne day mat sëkk kenn mën naa bañ a dox ci diggante bi mooy yow ak ki nga envoyé message di xam li nga xamante ne moom ngeen di envoyé ci moo xam message yi nga xam ne moom ngeen di envoyé waaye am na ay application yu siiw yoo xamante ne problème bi mooy am na chiffrement waaye ñoom ñoo téye clé yooyu noonu clé yi nga xam ne moo lay mën a may ngeen mën a def chiffrement boo xamante ne kenn du dox seen diggante bi ñoom ñoo koy téye maanaam keneen bu avancé seen ginnaaw lu mel ne benn gouvernement wala ñenn ñoom mën nañoo utiliser clé yooyu ndax ñoo koy téye daal di tijji seen message yi nga xam ne moom ngeen envoyé woon ñu mën see am accès moo tax nga xam ba xam encryption bi ba xam mën na sëkk clé yi ba xam ñoom yoruñu ko sa téléphone lay jugee dem ba àgg si ki nga xamante ne moom ngay envoyé waat message kenn du dox si diggante bi loolu leen wax encryption boo xoolee vidéo bi ñu defoon si PGP ak kii yeneen yi defoon nañ ci vidéo boo ko xoolee da nga gën a xam
lan lañ si jublu waaye moo nekk noonu moom moo ñuy may message bi muy envoyé mu jóge sama téléphone ci jëm si yow kenn bañ a dox si diggante bi. loolu day fekk ñu moom kale yi waaye bu dee beneen société beneen entreprise beneen organisation moom moo yore kale yooyu noonu ñoom saa suñ si bëggee am accès dañ ciy am accès. xool tamit ba xam application bi ngay utiliser code bi liñ ko bindee ñu ngi def ba application bi am ba xam open source la maanaam code bi ñëpp si mën a am accès wala nekkul open source closed source la. open source mooy lan open source su ko nekkee day gën a dalal seen xel maanaam am si ñoo xamante ne xarañ nañ si affaire yi ñoom mën nañ koo toppaat xool ne application bi li wóor na li ñu wax lépp am na liñ ci wax si encryption si metadata information yi si laaj ak yooyu yëpp tamit ni ñu ko waxee noonu la modification bi ñu si def nit ñi di leen ko xam loolu lañ jublu si open source lu wóor. comme lu mel ne ni ñu koy dégg léeg-léeg ay signal ak yu demee noonu bu dee closed source lu mel ni comme ay genre WhatsApp ak yenn application yi xamante ne ni ñu defaree application bi ñoom ñoo ko xam waaye du ñi ñëpp ko xam bu nekkee open source tamit day baax lool boo mënee xam ba xam audité nañ ko wala déet ndax comme entreprise bi mën naa defar wala ñi ko yore comme mu nekk open source ñu jox ko ñeneen ñu def ko di ko audité moo xam benn temps bi ñu jël ko audité ko xool ko génne résultat bi ñu ne ñun de bañ ko audité gis na nangam ak nangam am na si amul benn modification bu dee gis na ay virus def nañ ci defar nañ ko yu demee noonu moo tax lu am solo la ci moom it. bokk na si bu mujj bi kan moom application bi tamit ndax am na si ñoo xamante ne yéen comme organisation yi comme yow li ngay wër xëy na si encryption ay metadata information yi ci aar sa bopp yooyu ñoom loolu jitteelu leen waaye xaalis leen jiital moo tax nga xam ñan ñoo ko moom tamit léeg-léeg da si am solo lool. soo tànnee ba pare bul fàtte di xool ne di ko mise en jour boo xee mise en jour tamit di xool lan leen si dooli permission yeeg yu demee noonu bul fàtte tamit boo tànnee sa application ba pare message si ngay envoyé nit doo nga koy envoyé kooku mën na àgg si moom mu transféré ko mu dem si ñeneen moo tax booy utiliser application bi xamal noo koy utiliser def noo xamante ne comme message sax automatique comme moo xam 5 minutes la benn temps bi mu supprimer wu automatique application yu bari nangu nañ ko. noonu la tamit comme exemple comme mën nga envoyer kenn exemple benn message mu jël ko transfert ko ñeneen li ngay wër xëy na ci privacy sécurité transfert boobu mën na koo yàqu wala yu demee noonu moo tax yooyu yëpp day jara bàyyi xel. application yi bari na lool waaye bokk na si nit ñi joxe mooy yii nii te ñu waxuñu benn gën nangam wala nangam waaye bokk na si gën a siiw yi nga xam te ne xam nañ ko fi mu toll lu mel ne signal waaye signal bu dee da ngay daw comme moom da lay laaj numéro téléphone te am ñoo xam ne comme bëgguñu loolu mën ngaa jël lu mel ne session moom du la laaj dara du la laaj numéro du la laaj tur benn moom dina la jox benn ID ki ngay jokkoo mu jox la ID ngay mën a connecté wu. Union Sar tamit share mën nga ko utiliser woon nañ ko pour partager ay documents yu demee noonu mën nga koo utiliser pour communiquer boo xoolee boo ko télécharger da nga ko gis. Matrix bu dee da ngay utiliser lu mel ne ay discours yooyu noonu Discord benn logiciel la wala benn application dañ koy utiliser pour message yoo xam ne comme ay groupe la yu demee noonu mën nga koo utiliser bu la neexee. Matrix ak Element ñoom ñaar laa waroon a boole si benn ligne bi Matrix mën na ne mooy protocole bi Element bi mooy programme yi xam ne moom ngay utiliser wala siiw na lool. am na yeneen tamit Switch ak Barrier ak yeneen yoo xamante ne mën nga ko utiliser yoo xamante ne dañuy utiliser ay protocole yu wuute dañuy utiliser tamit ay techniques yu wuute am na yu bëree bëri day dépendre si yow leen nga soxla pour mën koo utiliser waaye li gën a yées daal bu dee mën a koo ñàkk amal lu mel ne signal wala session bu néewee ba néew. lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi
partager vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.